mais Zou dañuy ñëw ci ñu ci Ramadan. Zou, est-ce que Waaw. musique dafa haram? Est-ce que mesure dafa haram? Man bokk duma borom xam-xam, duma sëriñ, duma nitu yàlla, waaye selon man, sama dégg-déggin ak man lu ma astul xam-xam bu ma yàlla may si lu ma jot a gëst yërëgum si téere, musique mu ngi haram wala mu ngi xalaal sans dépend si contexte bi. Maanaam tey internet tey est ce que dafa haram? Ça dépend de Bu jëlee internet tey nga dem Google nga setaan si waxtaanu oustaz mu wax la si yàlla, wala nga jël internet boobu noonu nga dem YouPorn by xxx.com, dafa haram? Maanaam utile la, utile bi nag léegi yow noo koy utiliser rek yow foos loo si bëgg a jëm rek, loo si bëgg a def rek. Maanaam musique yéene la, te yàlla rek a xam yéene doomu aadama. Est ce que yaa ngi may dégg? Est ce que waaw, kon yéene pour nga àtte yéene, nit mënul àtte yéene, yàlla rek kay àtte yéene. So kuy def musique bi la tànk xamoo lu mu si yéene, lan moo tax muy def musique bi? Ndax dafa bëgg a yéete, ndax dafa bëgg a tekki, ndax dafa bëgg a lor ay nit, ndax dafa bëgg a saaga ndey ay nit, ndax yaay moo xam ndax bëgg a yéete jigéen, ndax dafa bëgg a way yaayam, ndax dafa bëgg a way sëriñam, kenn xamul. Yéeneem la léegi sans dépense yéene bi. Yéene nag mun naa xaram mbaa mu xalaal, waaye kantoor musique bi nag moom foog nga laaj ko koo xamante ne moom moo koy def, nga laaj ko ndax yow musique bi ngay def na haram na wala xalaal na. Yaa ngi dégg? Si sama jàngat man encore man noonu laa gisee man. Mais lu ci téere yi wax yow jàng nga xam nga sax ma la koy laaj rapport waaw, yi nga fi laaj ma leen doon borom laaj. xam-xam dañ siy wuute, borom xam-xam dañ siy wuute parce que am na ñenn ñu ne yon bi salaa sallam bu muy exi Medina, bu muy jógee Màkka dem Medina, ñëpp xam nañ Talal Badru lañ ko wayal. Talal Badru musique la dëggam de, bu àndul ay dëgg yu neex sax Talal Badru gars yi dëgg di tasaaro gars yi kontaan ñu am ndégte. Kon bu dee yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi doon dund bés boobu gee tëggal nañ ko, wayal nañ ko, te moom terew leen ko, am nañu sukkandikoo foofu ne musique haramut. Est ce que yaa ngi may dégg? Am na ñu ne musique haramut waaye dafa am yenn instrument yu haram. Est ce que yaa ngi may dégg? Ñu lépp luy percussion maanaam tëgg xeetu tabala drums xeetu sabar bu ne genre ñu ne boobu garaawul, waaye dañuy bañ musique vent. Maanaam lu mel ni violon, lu mel ni guitare, lu mel ni whatever, am na ñu ne instrumental yoo xamante ne dañ koy ëf, lu mel ni genre flûte, lu mel ni loolu. Xam moo tax ma ne borom xam-xam dañ si uute, dafa mel ni comme ñuy jullee nii ak ñuy jullee loxo si suuf. Est ce que est ce que dañ si uute? So xam-xam sans dépense yow kan ngay topp ak ban ngir nga topp, waaye xam-xam lu ñuy wax ci ay mbir dafay far di uute parce que ku nekk yaa ngi jël ay hadith ak ay aaya ak sa xel rek nga xool lu la sa xel gën a jox rek yow nga jël boobu. Léegi yow doomu aadama bi lu nga mun a def mooy yow da ngay xool ci atte yooyu bu la si gën a neex, bu la si gën a méngoog sa xalaat, boo xam ne gis nga ne waaw bii moom d' accord naa ci ak bii, nga daal di jël boobu. Est ce que yaa may dégg? Est ce que mais alquran mu ñuul wax ci ne musique nangam wala déedéet amul verset bu ñu wax, kenn mun la wind ayat alquran bu yàlla tere mis dafa xaram déedéet. Mais temps yi gisoon ne benn oustaz bu toogoon ci deux st bi di wax naan ay ñu papa Ndiaye Thiouwa ay ñoom ñooñu ñëpp ñoom ñoom buñ bàyyi nit ñi def buñ dee safara leen jëm quoi. Waaw gis-gisam la yaa sëy bi, yaa sëy bi kooku gis-gisam la. Encore une fois maa ngi lay wax sànq borom xam-xam bu nekk selon yow nu nga déggee alquran, selon nu nga déggee hadith, selon nu nga déggee fiq, si nga ngir gis nga ngir yi ñeent la Malik Hanafi Hambal, lu tax mu am ñeenti ngir? Est ce que ngir Imam Malik rek ay dëgg? Est ce que ngiru Hanafi rek ay dëgg? Est ce que ngiru Hambal rek ay dëgg? Est ce que ngiru Imam Shafi rek ay dëgg? Déedéet, waaye ku nekk da nga jàng ba ne ar nga xool nga xalaat nga réfléchir nga xool ban moo gën a méngoog sa gis-gis nga attewoo lool. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom nag si yéen mandem moom mooy nangul oustaz boobu bu toogee musique dafa haram. Amaana moom gis-gisam la nañ ko ko nangul, waaye bu keneen toogee ne musique haramut it nañ ko ko nangul parce que am na fu leer fu mu ko teg. Yaa ngi dégg? Voilà.